maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw Baye mais respect. yaakaar naa fil nga Mamadou Mouhamed Ndiaye. oui ak Bassirou Diomaye Faye. ok au téléphone quoi. oui déglu naa ko en fait. c'est-à-dire loolu bu fekkee dama ci bëgg a leeral. waaw man damay reculer tuuti jëli histoire tuuti quoi. dellu ci Cheikh Anta Diop c'est-à-dire. ñun 1960. ba instant bii ñu toll nii ñun dañoo képp ci communication quoi. maanaam Mouhamed Ndiaye ni mu koy waxee noonu. Mamadou Mouhamed Ndiaye ni muy waxee noonu. loolu ñaara fi nekk. mooy ku bokk ci système bi rek ko koy wax. mooy Cheikh Anta moo fi nekk ak Senghor. Cheikh Anta mi ne. réew day dépendre ci boppam. dépendre ci suufam ci làkkam pour développer. ak Senghor mi ne ci ginnaaw tubaab la réew war a nekk ba xëy dee. ñaar ñooñu ñoo fi nekk. loolu moo valable woon 1960. loolu moo valable nii fii ñu nekk nii ci 2021 bi ci Macky Sall ak Ousmane Sonko. léegi nag sénégalais ñaari catégorie ñoo fi nekk. nit day wax nga xam ne Sonko la. Sonko moom mooy continuité Cheikh Anta. nit wax nga xam ne Senghor la. Senghor mooy Macky Sall. moo continué système bi. Macky Sall dafa gëm ne topp tubaab ba bi ngay dee. Sonko gëm ne ñun dañoo war a demal suñu bopp. te pourtant loolu la yàlla bind ci bépp xeet. xeet bu dépendre ci boppam yàlla sagal la teral la. te yàlla def na teraanga boo xam ne. xeet bu nekk boo nangoon ni mu la def da ngay dem. léegi nag moom moo wax Mouhamed Ndiaye. loolu mu wax Diomaye Faye ba mu tontu ko da ko ne Ousmane Sonko dafa waroon wax donte nekkul li muy wax doonul dëgg ci moom. léegi waa ji ne ko loolu naa fekk la. parce que moom li mu ko wax noonu. loolu mu ko wax noonu loolu moo fi nekk ba instant bii nii. maanaam fexe ba neex nit ñi ci image boo xam ne du yow affiche kabooy dawal endo. mooy bi ñuy seetaan cinéma da ngay ñëw ñu affiche la kabooy. nga fay sa xaaj dugg ñu teg endo loolu trahison la. politiciens yi day ñëw wan la ne dafa baax wan la ne day développer Sénégal. bu toogee def le contraire. léegi nag Mouhamed Ndiaye leen day wane ne ci journalistes yi jaay seen pilim. ci la bokk. parce que état bu jëndee sa pilim. ñii dañ ciy fay 10 millions ñii 20 millions ñii et cetera. 13 millions. boo jaayee sa pilim dootoo bind lu neexul état. léegi nag képp kuy opposé da nga koy contre waaye sa contre booy wax day feeñ. léegi nag ñoom dafa am lu xeewi te ñoom yëgul na xeewi na. mooy fen dafa xeewi. dëgg moo xew. parce que olof yi dañ doon wax fen buy defar moo gën dëgg buy yàq. fen mosul defar. dëgg mosul yàq. fen c'est-à-dire mu ngi mel ni tey maanaam dëgg mu ngi mel ni tey tailleur bi nga xam na nga ko jox jasineer mu daggate lépp nga ne wuy yaay yàq na tisi mais bu ko semblé ba mu taxaw da ngay xam ne kii da doon defar dëgg day màbbal lépp luy xeetu kii taaral taxawal fondement bu baax tabax lu taaru loo xam ne ñëpp a koy séen léegi nag ci moment boobu muy tas yi bon yi di defar moment boobu boo fekkee tailleur bi di dagg da nga naan non yàq na fekk dëgg moo mel noonu yàqul mais day defar day niroog yàq mais day defar waaye fen amul benn fen buy defar fen kay day yàq muy bi ñu maquillé ak bi ñu kiiw ak bi ñu rafetal ak bi ñu raay ak bi ñu pasel ak moo ci yem fen moom mënul defar léegi nag fen yooyu noonu ci lañ ñu képp 1960 ba moment bii ñu toll léegi nag li xew mooy patriotisme dëgg parce que tey ji 500 gars yi di participer waaw loolu rek war na la mën a xamal ne dëgg moo xew bilaay xam nga lu tax waaw ku wax dëgg ñu fay la quoi waaw ku wax dëgg ñu fay la xam nga lu tax maanaam fen waaw yàgg fi 1960 parce que fen da doon fay waaw xam nga lu tax loolu mu am dëgg maanaam ñun fen yi dañoo neexoon te nit ku lu ko nangu teg ko dagan na fen yi bi ñu neexee ñun dañoo nekkoon ci ay way ay feccek passion dem boîte nekk ci féexlukaay yi yàlla ne comme ñii nag fen yi ñu leen di fen seen peuple seen président yeeg seen kii fen yi ñu leen di fen neex na leen bàyyil ma bàyyi leen léegi bi ñu demee ba jóg pour fen yi jeex yàlla daf ko bëgg a jeexal instant bii parce que yàlla ku jóg mu ànd ak yow li tax ñu réussiroon ko mooy ñun la neexoon te nit lu mu nangu teg ko dagan na li tax léegi mu fen bëgg a xeewi mooy peuple bi ñoo jóg na fen dafiy jeex ñun talatun fecc talatun nelaw li ñu tal mooy ressources yi ñu jariñoo ko li ñu tal moo de voyage yi ñuy dem ay di dem ay France ak ay États-Unis ñu toog ci dëkk bi nekk ci ndax teraanga yi yàlla def ci suuf si mu ngi fi xam nga li ma la instant yi patriotes yi ñoo jóg moment bi patriotisme mooy fay moment bi patriotisme mooy fay moment bii nii politique fen fayatul moment bi bépp journaliste boo xam ne da nga nekk fii di influencer fen yow ak système bi di daanu ci kàmb gi yéen a yem ñaari catégorie fi nekk mooy ñi nekk Mamadou Mouhamed Ndiaye moom ban xam-xam la am boo war a mën a nekk moo amul xam-xam maanaam système bi mooy forcer nit jël ko def ko dara moom xam nga nguuru Macky Sall gis nga ci ay faux ministre ay faux médecin ay faux policier ay faux journaliste moom ci faux yi la bokk parce que Mahari la tuddoon Mahari doon joué théâtre jataayu xale yi
Mahari comédien doon fecc bii bun pan bii bun dafa ànd ak feeling bii bun pan déet waay moo ko doon fecc waaw bii bun pan bii bun dafa ànd ak feeling bii bun pan Mamadou Mouhamed Ndiaye Mahari moo ko daan joué jataayu xale yi tey mu ñëw nekk kooku journaliste moo jékki-jékki nekk ci ay yéenekaay di revue de presse di wax di rëy làmmiñ ñu jékki-jékki juñ ko journaliste mais du loo xam ne da ko journaliste de formation la da koo jàng doon déontologie am éthique am loolu parce que kii bu amoon éthique lii mu def du ko def journaliste amoo droit jël li la neex ak li la naqari da ngay jël li la neex ak li la naqari nit buy wax lu la neex da nga koy déglu buy wax lu la naqari da nga koy déglu waaye saa boo déggee lu la naqari ne ko karaj mooy yow amoo moom yow mérito woo toog foofu foofu mu toog du méritam maanaam moment bii ñu toll képp koo xam ne li nga nekk mënoo ko système moo la fa teg ngir neexal la di nga feeñ parce que ñi jóg dëgg a tax ñuy dëgg système bi jóg xam-xam la soxla ak mën mooy da ngay xam da ngay mën waaye koo xam ne da ngay neex diw rek mu teg la fa sa mbir day feeñ te ñoom ñii ñëpp ci lan bokk journaliste corrompu yi yëpp ci lan bokk ñoo xam ne dañuy toog di wax ne mais naka la journaliste di toogee naan nit na wax loo xam ne du dëgg donte na wax loo xam ne doonul dëgg quoi. waaw. naka la journaliste mën a toogee di ko digal nit. yow ñun ñuy xeex ngir dëgg am nga toog ne nit ki nga xam ne moom lañ àndal. million nit ñi gars yi dañ leen raw quoi gars yi li ñu leen rawee moo ëpp ay siècle lañ leen rawee. ay siècle maanaam c'est que man gars yi dañ may reetaanloo quoi gars yi. non ay comédien la c'est-à-dire ñun ñoo xam li xew. ñun waa mbedd mi ñun la mbedd mi ah. waaw te ñun dañ ñoo xeeb. waaw te pourtant ñun ñoo informé wu. waaw. loolu Youssou Ndour doon way naan jëli lees waxul ñun ñoo jëli lees waxul wóor na yàlla ñii ñi nga xam ne dañ leen tegal ay directeur programme teg leen ci ay plateau entouré leen naan la lii ngay wax ak lii ngay def karawaat bi fii la war a yem ak daal yi dañ ko war a siraas ak non waroo fëgg taabal ak yooyu ñooñu dañoo limité ñun nag limité wul ñun information yëpp lañ jëli monde maanaam waaw yow ci Afrique bi nii ak ci Europe dëgg la Afrique noire li fi nekk ci ay information ñu ngi koy jël dëgg la blanc ñu mu tudd Europe blanc li fa nekk ci ay information ñu ngi koy jël. mais Sénégal ressource bi nekk. ressource lu mel ni pétrole. gaz uranium. marbre zircon. xam nga yooyu yëpp nekk fii. ak fibre. ay affaires yoo xam ne sax mu ngi exister ci suuf Sénégal ak jant bi di feeñ jant bi. plus de 8 heures de temps xaw ma. waaye maanaam Sénégal li fi nekk ci Sénégal mooy enjeu wu monde bi woon fay sax courant. Sénégal la ñëpp teg bët. Europe ak États-Unis ñëpp xam nañ ne li fi nekk ci ay teraanga. xoolal jeunesse bi macha allah. dara neew fi. ba pare bëri jeune. waaw mooy pays bi nga xam ne moo ëpp jeune. loo tabax état daaneel. jeune moteur de développement la. waaw surtout jeune bu jàng. waaw. mais jeunes yi jàng ak yi am xam-xam yëpp lañ jël sacrifié. léegi ñëpp a ci pari foot bi. wóor na yàlla. pari foot boo xoolee ñun li taxoon 1960 fen yi yàgg. mooy fe ñun état bi dañ koo bàyyi woon ak paa yi dañoo jàppoon mag sax ay voté. waaw. waaye léegi dañoo dem ba xam ne ndeke ne jeune moo yor réew. dëgg la mooy réew. moo tax nag léegi ñoom fen yi xeewi nan te yëgul na fen yi xeewi na. ñoom xam nga kan la ñuy comprendre. mooy bu ñuy jógee ci kaw di xaweeku. waaw luuf. waaw kay wax sa xalaat. kay wax sa xalaat. waaw. war na yàlla océan fil. léegi nag loolu kese la quoi. mooy ay Mamadou Mouhamed Ndiaye. maanaam du ñu ay journaliste de formation. accidentellement lañ ñëw rek ñu teg leen ci plateau yi. ba pare ñuy def ak borom télé bi boo xoolee maanaam ñoom borom télé yi la ñuy servir quoi. ñi moom télé yi. ñi moom télé yi te bokk ci système bi. li leen neex la ñuy wax. waaw ñoom ay prisonniers de luxe lañu. waaw kay dañ leen a képp otage. dañ leen a képp otage. waaw léegi nag. li ma neex ngay wax li ma neex ngay def. waaw boo waxul li ma neex ñu dàq la. loolu. mooy nekkuñu journaliste parce que journaliste dafa war a libre. da nga war a libre ci say xalaat. journaliste da nga war a ànd ak sa peuple. wallaahi. mais doo ànd ak système bi bépp journaliste bu ànd ak système bi. intérêt réew mi rek moo la war a ñor dëgg la. parce que journaliste dafa am loo xam ne da nga koy waat. service sa peuple. doo nax sa peuple da nga koy yee. am patriotisme. waaw doo nax sa peuple da nga koy yee. doo sàcc seen alal. da nga leen koy fulal. gaa bon xam nga li ma la wax mais doo jékki-jékki rek ñëw ànd ak sa système bi nga xam ne ñoo tardel Sénégal tardel jeunes yi nga ñëw ba pare mën a toog ci télé nag mën a osé nag. jàkkaarloog nit ne ko fenal quoi. non. mën a osé jàkkaarloog nit ne ko fenal yow nga ne nit fenal nit ne la du ma fen nga coupé ko. fenal mu ne la man fenuma nga ne ko non kon waaye yow merde coupé parce que yow yaa ko na fenal mu ne la du ma fen mais loolu fan la ko ban angle la ko nit mën a teg. nit nga ne ko fenal mu ne la fenuma waxal loo xam ne du dëgg waxal loo xam ne day neex nit ñi mais du dëgg ci yow. mu ne la loolu du ma ko wax parce que acte naa fekk la nga ne ko non kon yow dama lay coupé. léegi man société bi dàquma la parce que da ngay tardé heure dàquma la parce que da ngay sàcc xaalis
dàquma la parce que da nga incompétence mais dama la dàq parce que àndoo ak man ci système bi may doxalee lan moo tax àndoo ak man parce que lii ñu toog waxtaanee ko mais lan moo tax du ñu waxtaanee loolu quoi yow daal li la neexul daal nga dàq quoi. waaw xam nga loolu xam nga parce que bëgg naa ko ne ko ñëpp bëgg bañ naa ko ne ko ñëpp bañ la ñuy def loolu affaire de système la ak doole. loolu affaire de dictature la. waaw xam nga dictature la mooy bëgg naa ko ne ko ñëpp bëgg bañ naa ko ne ko ñëpp bañ te bépp nit bu yàlla bind nag da nga am droit ci say idée quoi. dëgg la mais boo xoolee système bi fi nekk toog yow li mu bëgg rek noonu ngay doxalee léegi ki ci bokk buñ la ci boolee yow li ñu bëgg loolu mooy feeñ ci yow te loolu nag du àddina quoi àddina partage la Sénégal faluñ fi kenn parce que Lat Dior Diop mooy sa maam wala da nga sant Mbàkke wala da nga sant si wala yaa ñu gën a rafet wala yaa ñu ëpp deq wala yaa ñu ëpp taat dañ la fal parce que yow da am luñ ne dañoo bëgg duñ ko bëgg a dénkaane yow nga ne wóor na pour ñu jox la ko nga tàllal say loxo ñu ne la est-ce que mën nga ko yor nga ne waaw ñu jox la ko mais falul la pour leneen déglu Baye Fall bi li muy wax dëgg bu leer lay wax salaam taalibe Bamba lu Baye Fall yàlla bi li ñuy wax ni lu mat lu jot a déglu la lu am solo la lu farata la te fula lay wax lu am yërmande lay wax lu jar a bàyyi xel barke Serigne Touba bilaay mais loolu kese la quoi falul leen parce que ñoo dàq ci ñun wala ñoo ñu ëpp juddu wala ñoo ñu gën a bokk Sénégal wala ñoo ñu ko gën a yeyoo dafa am lu ne dañoo bëgg fu ñu ko téyeel rek nga ne soxla na ko ñu jox la ko suñu kalpe la quoi ñun bu ñu la dénk suñu kalpe ba pare nga gën ñu koo soxla xam nga li ma la ñun dañoo gën ñoo la ko dénk suñu kalpe la ñu dénk la ko doo ñu ko gën a soxla saay suñu la nee delloo ñu da ñuy delloo mais buñ la koy dénk nga ñëw teg ñu ci ay confiance nañu man bu ma fi toogee diir nangam damay dem nga toog nguur gi neex voyage yi neex avion yi neex pale bi neex nga bëgg a nekk fii di indi ay affaires yu fulu naan bi bokk na ceeg bi bokk boobu trahison dugg na quoi te même trahison boobu noonu boo xoolee ñi bokk ci système bi yëpp muy journaliste yi nga xam ne ay corrompu lan waxuma ñëpp de parce que am na ñoo xam ne mat nañ li ñu doon li ñu leen di doyee mën nañ ko te ñi ngi koy defee leer na waaye ñi nga xam dañu corrompu nga xam dañoo ànd ak état waa jënd nga xam dañ leen a jënd ñoom boo leen doon tekki da nga leen di juger comme caga quoi parce que dañoo am prix parce que képp koo xam ne dañ la jox njëg nga nangu ko jaay sa ngor jaay sa dignité jaay sa lépp ngir servir loolu ñu la jox wax nga koy faye bor mooy li sëñ Abdoulaye di wax ku ciy leb bor wala nga ciy fay bor musiba la léegi foofu ku fa nekk rek amul foofu ku fa nekk mën na la juger koo xam ne da ngay jaay sa bopp parce que dañ laa jox pour nga changer nga changer discours dëgg la xam nga li ma la wax lu jar a bàyyi xel la sama gars yi da leen bàyyi xel li ngeen nekkee si àdduna bi ngeen xoolaat seen doxin xam ne àdduna bi dund am na mais bàmmeel am na lu nax si saa yi xatit moo di jàppal ne ci àdduna la yem mais da lay toog ba sa biir bàmmeel te bala mu laa toog sa bàmmeel buy métti nag ñu jéem ko defaraat ci àdduna mu yem te rafet góor yàlla bi lu am solo lay wax dëgg la de leen nag journaliste yoo xam ne dañu leen borom bu ndax wékkat dañuy jaay seen ngor xam nga dama yàlla baal comme borom ñaari tur yi ni jaayee seen ngor dund leneen benn journaliste yoo xam ne comme Baye Fall bi wax nii parce que Serigne Saliou loolu la ñuy dund comme tamit mais nit maanaam da ngay ànd ak ngor ànd ak jom mais duñ la dénkee suñ kalfe da nga war a teg yoon mais nekkul loolu neex ngay def mais temps bi léegi dama yàlla baal léegi comme li ñu doon wax bu njëkk dañ daan nëbbatu borom ñaari tur mais léegi dañu fësal seen bopp xam nga maanaam suñu réew mi daal dama yàlla baal mais suñu nguur gi nguur gi safaan la réew moo xam ne soo bëggee carte d'identité day jafe caga bu ñëwee bëgg carte mu yomb borom ñaari tur yi bu ñëwee bokk waaw day yomb formation bu ñëwee bokk mu yomb kon leen xoolaat réew mi parce que valeur la ñuy xeex valeur la ñuy xeex ku baax la ñuy xeex dëgg la ñuy xeex maanaam ku set la ñuy xeex ku sell la ñuy xeex lu bon la ñuy wër maanaam ku gën a bon rek bokk nga ci système bi ku gën a mën a wax ay caaxaan bokk nga ci système bi waaw koo xam ne maanaam sa discours day déranger dañ lay commencer di xeex parce que boo xoolee Diomaye Faye loolu lañ ko defaa parce que discours bi mooy déranger moom ci dëgg la woote quoi mais ñi nga xam ne ñoom fen moo leen di dundal ñoom boo waxee dëgg du leen arranger parce que ñoom ci loolu lañ màgg ci loolu lañ leen fay ci loolu lañ leen jëndee maanaam fen mooy affaire yi nga taxaw di fen peuple bi xam ne dem ba mu yàgg ñu xam ne yow mii di wax da ngay fen
nga continuer di fen. yow miy fen nga xam ne yow da ngay fen. waaw yow ngay fen première yow da ngay fen. dem ba mu yàgg ñi ngay fen ñu xam ne yow da ngay fen. yow xam nga ne ñoom xam nañ ne yow da ngay fen. waaw yow ba mu yàgg yow nga xam ne yow mii yow ñoom xam nañ ne da ngay fen. waaw. ba mu yàgg yow nga xam ne ñoom xam nañ ne yow da ngay fen. nga continuer di fen mooy ngay fen. dem ba mu yàgg nga xam ne yow mii da ngay fen. waaw xam ba mu yàgg ñi lay déglu xam ne yow da ngay fen. yow ba mu yàgg nga xam ne yow ñi lay déglu xam nañ ne da ngay fen. waaw ba pare nga continuer di fen. nga continuer di fen. léegi nag ñooñu ci la nekk quoi loolu dafa yéeme.